bismillahi irrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal sayqi Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko xaadimur rasul ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal sayqi Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko xaadimur rasul sëriñ baraan moom xarifaal la njëkk a def góor yàlla daal wan ko boroomam zal jalaal xamal ko bamba ak rasul keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yeewi ko njaay naar magam teeru na ko jox koy hidaaya ngir cofeel ab lim ci ay doomam yu góor la joxu sëriñ Omar mi woor mu jàpp leen def leeni góor yu am ngërëm te am wusul sëriñ baraan farma kamal xawtuud mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënte misaal la def ca moom mu raw ca teel keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab sordaar ca moom sëriñ baraan la wax ne moom na jug te wuy ji gaaw ca lool keroog baraan daa tukki woon mbay faate ale fa ne woon rakam jamoo ko wuy jiloon tubaab banaa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jere dem keroog la seex wax ne jëfam rawu na ëllëg deesu ko xool sëriñ Omar jooba defar maam Abdu Jaara defu ko mbër moo fekke mbaa yàlla gafar ba muy gisee xaadim rasul maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde mooma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man moo rey nga neel Aliyu Jaaraak Mor Xari sedd nga leen ndabu yu bari seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibbaloon mun la jeel yem naa Omar Jaara bu wér jugu na di wuy ji seex Omar doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuy ji coteel mbokkam ya dab ko tàgge ko doom ja bëggoon mu wàññi ko mu dal ne dem leen denc ko jébbal ko rabbanal jëlil sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem ko gantu yit ma dem murid du mooy abu sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool duyal na maam jaaja ndabam ci leeri yàlla ki mayam barkel na yit mboote wayam mu way ko lool deesu ko suul njambaar gatar na seex Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam wa moo bari ngëneel njambaar gatar na seex Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam wa moo bari ngëneel ndayam ja mooy ka njëkk a gëm sëriñ Omar joxu ko mbiram maam Kumba Lew be Jóob wayam wa dootu fay moo rey cofeel baay Gumba Juuf moo ko defar jàngal ko xam-xam bam ne ar joxu Seexu Maalik mu defar jox ko mu jox Xaadim Rasul sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon sayqi Omar ñu dem xumaak siyaare mbër mu mag ma Xaadimur Rasul ban dellu see la naa ko tey am nga ngërëm danaa la may amin te muy sa seere tey baayam ba mooy Xaadim Rasul moom laa ko may seede ko demal ca daam mu xod ba ko
keroogu la Seex Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci rasul Jazbul Xulub ndax man nga ko Muxaddimaat jàngal ma ko taril Mawaahibu ne ko yiley ba yóbbaay ba joxeel bam yekkatee ba jug taxaw baatam ba neex muy daa ca kaw Seex Bamba na waaw góore yow bégloo na Xaadimu Rasuul Seex Moodu Maxtaar Samba gëm Seyxi Omar ba fa bu jëmam tayle ko ngir sangam ba dem xumaag ba gis Xaadim Rasuul bay sa liggéey jàmbaar la woon fitam warey mu maandu woon Sëriñ Omar la woon